chaga no rana ya montaga majadana ya montaga kanzana fadalana mina saidita lo ya montaga no rana ya montaga majadana ya muntaga kanzana fadalana me sayidita lo mahel tole daharero hena yagata fi asara o wi tagal yetude allah e julde lulan allah sallallahu alaihi wasallam Owi wolof mako juta Owi sahil mako Cierno men ko halido joni ko Owi en wadi nafor no feewi Owi o halnani hore mako de Owi ko diino halani diino halani Owi ni laa sallallahu alaihi wasallam Owi hali ad-dinu nam nasiha mune dine o wi dine def lu bax rek sa o wi ko wadde ko moji hen moji hen momu mune o wi kanko ne ni bolé o wi ndenden suñu dolé ndenden dolé men jappalé dine o wi ballen dine ku wax jappalé dine o wi kala biiru yo dine nangani jappalé futal o wi kalam da ko nangandi fur suñu ñepp o wi enen fof ñu wara bolé suñu dolé enen fof ndenden dolé men ñu xex ke kaba den ndarte dine bi ngam dine o suñu ko bayim o wi sen ngopimo suñu anda sen jeyi ken munu ci ñun dara o wi sen jaadi hay ko lo ay diine hay dara dañu gagné o wi enen gagnato yalla moko wax ci alquran o wi ko allah haldi me alquran law khalibanna ana wa rusul naam mune damay gagné o wi tammi gagnato do ak sama yenenti sen emine sahaba bam kon suñu yenenti o wi ja anda babbe mu ñu ni taxawal nan do ndadi yalla yenenti moko wax inalat allah halidum ash-shahidu lil ghaib ku fi nek o wi gondoro fof mu mateliko o wi yo yettindum mu jotaliko o wi yo yetti yo mom moy ligeyam kanko dum wol ligey mako ñun ko sante o wi eden jott cierno diko gëram eden jottamo gëram suñu frère yi o wi eden jott sey la meden be mamour mamour diallo haritam bi ablay dia ak yeen deg o wi du wor gog suñu len yeen so wana no onon mom du dara o wi kanko hay dara wonani doomu adama nak o wi bi adama non ñetti mbiram o wi gëra tan jogi yalla ni mu ko binde wala ko winde ni mu numu ko ni ñu xol ko o wi ko yimbe ndar dara mo ak momu lu muy xol dopam kan ko le ko ndar dara hore mako li moy doom ade o wi ko dum woni inna ma ade jiko o wi jeku mom yor nako o wi mo jogi dum ñu ko ñaan o wi dan ñaago yen balma yen ñaafam sama olof bu leerul bi olof mako lo leeral ali samadun ahasina madana nabi ya rabbi sayyidita